baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net ñoo ngi leen di nuyu sunu mbokk internautes yi nekk ci réseaux sociaux yi moo xam ñu nekk ci Facebook bi moo xam ñu nekk ci chaîne YouTube bi la. tey nag kàddu yi may yëkkati ñoo ngi ko yëkkati ngir Abdoulaye Diouf Sarr ministre bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ci réew mi ak ñi nga xamante ni tey ñoo yor wàllum wér-gu-yaram ci réew mi ñëpp waaye ak médecin chef bu région bu Diourbel di docteur Mamadou Dieng te message bi bu ñu sañoon nag ku ko mën a jàllale moo xam looy partager la ba ñëpp jot si ndax dafa am loo xam ne dafa ñu lënt dafa leerul ci sunu bopp jaaxal ñu ci situation du jour bi nga xam ne joxe nañ ko tey jii si altine ji li ñu si jaaxal dafa bari li ñu si njëkk a jaaxal mooy waa ministère tey ñoom dañoo wax ne 5 cas communautaire moo am maanaam juróomi cas communautaire benn bi Géejawaay la ñeent yi Touba la ñoom tey ñoo ngi ko wax 10 heures bi mu tegalee ay simili yu néew. 5 cas issus de la transmission communautaire est répartis comme suit: 1 à Guédiawaye et 4 à Touba. même lundi ji tey bi 17h42 jotee docteur Mamadou Dieng mi nga xamante ni mooy médecin chef bu région bu Diourbel moom mu def benn entretien ci site internet bii di APS moom lim fi wax mooy région bu Diourbel ñeenti cas coronavirus la am maanaam ñeenti nit ñoo xam ne dañoo amee coronavirus. mu ne ñeenti nit ñoo ñu amee jàngoroy coronavirus ci lundi ji ñaar ñi ñoo ngi dëkk Mbàkke yeneen ñaar yi ñoo ngi dëkk Touba mu ne ñaar ñi dëkk Touba kenn ki cas communautaire la loolu kon mooy firndeel ne keneen ki du cas communautaire ndax bu ñaar ñëpp nekkoon cas communautaire danaan ñaar ñi dëkk Touba ay cas communautaire lañ waaye su ëndeeg leeral ne kenn ki cas communautaire la rek loolu mooy firndeel ne keneen ki du cas communautaire loolu tamit moom mooy firndeel ne ñaari cas yi am coronavirus ci Mbàkke ay cas communautaire lañ kon dèjà li nga xamante ni moom la waa ministère wax tey ak li nga xamante ni moom la docteur Mamadou Dieng médecin chef bi wax am na woroo ndax waa ministère bi 4 cas lañ wax communautaire médecin chef bi wax 3 cas communautaire maanaam ñaari ñi Mbàkke la beneen cas communautaire bi Touba la naam bu ñuy liggéeyee marché Ocass tamit Mbàkke la ñu dëkk tey te comme ay cas communautaire lañ amul dara luy firndeel ne marché Ocass lañ leen ko wàlle est-ce que gënutoon a leer ci bopp nit ñi waa ministère wax ne Mbàkke kat commune bu Mbàkke am na ñaari cas communautaire waaye ñooñu marché Ocass la ñu doon liggéeyee ñoo ngi ci poste de santé Daaru Marnaan ndax mbirum Covid 19 moo nekk loo xamante ni bépp xibaar buñ ci joxe rek dafa war a nekk loo xamante ni tey dina leer ci bopp askan wi ba nga xamante ni tey jeexi jaaxal du ci am leneen loo xamante ni tamit jaaxal nañu tey waa ministère de la santé ñoom bi ñuy def seen déclaration ci français bi dañoo wax ne 5 cas communautaires yi benn bi Géejawaay la 4 yi Touba la mais ñoom bi ñëwee ci déclaration wolof bi waxuñ fa ne juróomi cas yi benn bi Géejawaay la ñeent yi Touba la dañ koo wax ci français te waxuñu ko ci wolof. 10 sont revenus positifs. Il s'agit de 5 cas contacts suivis par nos services, 5 cas issus de la transmission communautaire et répartis comme suit: 1 à Guédiawaye et 4 à Touba. fukk dellusi nañ si ak doomu jàngoro ji muy juróom yi nga xamante ne moom la ñuy wax cas contact mooy yi nga xamante ne moom la ñuy saytu ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi juróom yi nga xamante ne ñoo des ñu ngi jóge ci li ñuy wax transmission communautaire maanaam ñi nga xamante ne kenn xamul fan la ñuy jëlee wàllante bi ci ñi nga xamante ne ñoo tëddoon hôpital. loolu nag amaana ñoom lu ñu fàtte la wala xaj na ñu si interpellé ministère de la santé di si interpellé docteur Mamadou Dieng ndax jàpp naa ne docteur Mamadou Dieng comme mooy médecin chef bi ak waa ministère bi ñoom war nañ di collaborer di liggéey à ce point ba nga xam ne dañu joxe xibaar yoo xamante ni tey day méngoo ba du indi benn jiixi jaaxa ci dégginu askanu Sénégal. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web.